N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. nga taxaw naan xalif généraux yëpp yàlla dana leen rey ndax danoo bàyyi seen warteef mel ni ñu bàyyi seen warteef ma ni ko yow moomu di wax su fekkee ne dañuy waxal dëgg nee nga shérif nga te da ngay fen doo shérif ndax man mii dox naa ba fekk sa rakk ca Gàmbi ca Karang ma ni ko noo tudd mu ni ma xaw ma naka jàllo ma ni ko naka jàllo xaw ma la de mu ni ma man maay rakku Cherif Ibrahima xaw ma jàllo la ma wax xaw ma nu ma tudd ma ni ko Cherif Ibrahima man mun ma Cherif Ibrahima moomu ngay dégg ma ni ko waaw lu tax moom mu doon shérif te yow doonuloo shérif mu ne ma xaw ma fu mu lijjantee shérif ga man de sama bopp laa xam loolu la ma ca tegal te rakkam la nee na ñoo bokk ndey ak baay ci gannaaw man mii jot naa lettre boo xamante ni njabootu Seydina Cheikh ca Maroc ñoo ma ko jox ma liir ko ñu ne man naa ko jox Serigne Abdoul Aziz parce que kii tudd Ibrahima Aïdara tuddul Ibrahima Aïdara dénoncé ko ñoom ñoo ko dénoncé ndax bokkul ci shurafa yi te mu ngi wër di fen ak dóor marto ak a bëgg buzz comme ni ko xale yi waxe ma ni waaw te man lu yàggul loolu laata sëñ Abdoul Aziz di génn àdduna fekk naa ko fa mu ñëw di ko dóor marto parce que ñoom dañu doon ñëw constamment ci sëriñ bi mu di leen teral di leen jox alal ju bari te duñu ko ŋaan bu ñu génnee àdduna la ñuy door naan waaw xalif généraux yi mais xalif généraux yi li leen war def nañ ko nekk nañu ak seeni njaboot ci yiwte ci ndimbal ci jàppale di leen wan yoon bu ñu gisee lu leen di lor ñu dem ca ka leen ca nar a lor wax ca parce que loolu la mooy seen fonction ñoom nag dañoo dem ba gis ni jamono yegg na ci réew mi ñi mu amoon ñu di symbole stabilité ñu ngi bëgg a ŋarañ stabilité ba ci ay lan dama bëgg tur wala dama bëgg ñëpp xam ma wala ñëpp topp ma yàlla am na lu cër la bu yàllay joxe bu la ko joxul mënoo koo am ci waga njaane ak fen déedéet c'est pas possible te moom moomu ko wax ak anam bi mu ko waxe bis bu ma ko yàlla wane danaa waaw bien sûr mais bu ñu ko defee mu tas réew mi loolu la ñuy bañ dès à présent faut pas ñun yem ci rek. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.